kumpa gi leen boole wàcc seeni tànk tax na ma laaj leen na xam ngeen li leen boole dégg naa wujje du nooneen xam ngeen ko sa ndorteel ba moo tax ma laaj leen na xam ngeen li leen boole dégg naa wujje du nooneen xam leen ko sa ndorteel ba moo tax ma laajaat leen man na xam ngeen li leen boole ngay fekki def ko ni sa yaay booy yow mi ko fekki dina la def ni doomam sina laaji yéena fecci xol bee yow a laaje lo man yaay njar may lenge. waaleykum salaam. maaleykum salaam. merci chérie. man de su ma ñëw dem. tu sais Sofia liggéeyam dafa bari trop te parfois day wàcc xam naa peut-être xolam du neex foofu ak humeur rek de mais bon dama la koy ñaan su dee may nga ma ko soo ma ko mayul aussi tamit damay toog ndax yoon la yéen ñaan yëpp maa leen jaboote te bu wàccee xolam neexul moo tax dem mën a xool ci lan la nekk ak lan moo ko naqari. lépp dëgg la waaye alaaji loolu wareefu borom kër la nga gis sa jabar soxla la nga dem xool si lu nekk gën a am ñaar ba ñeent t'as pas à me demander mon avis ay li ngay def dama xool ko. en tout cas santaat yàlla boo ma booleeg jigéen ñu mel ni yéen ñu ma comprendre. alhamdulilah waaw dama maa ngi xaar dégg ok. booy fa jëm. ah walaay xool. yow ragal nga rek. waaye dafa ragal kii dafa ragal. seet da nga koy seetale nañu xaar. ah yaa fi ne. kontaan naa ci yow ndax jigéen bu baax ni nga def ni lay def ndax tey sa waay mënoon la ñaan nga bañ te su boobaa tamit du ci man dara dama lay ñaanal nag sa sëy bii yàlla na barke lépp loo ciy séentu yàlla nag suñu borom defal nga gën a góorgóorlu ku baax nga franchement yow ñoo far dégg nga ñaanal ma nag mam ku mel ni yow wala nga ana amoo rakk tamit non jox ma sa rakk rek boo amee rakk tamit xam ñun dañoo tàmm di topp ay kii ah dara. yow ñoo far mais kontaan naa nag franchement kontaan naa trop kontaan naa. Nabou tey mën naa ni sama daje tey ak yow bokk na daje ma gën a neex kon fii mooy sa kër bàjjen. waaw fii mooy sama kër. wax nga dëgg mais yaa ngi fay dem lu bari mbaa. non li mu wax ak man nag boo ma yaa ngi fay dem nga xanaa xamoon ni garage bi sama garage la. ah bon. maa ko moom oto yi yëpp samay oto lañu kon xam nga ni mën naa laa yor. mooy comme li ma la wax rek ni la man xajuma ci dugg ak génn fi mu toll nii dama bëgg lu ñuy def ñu def ko ci nu mu gën a gaawee soxna laa bëgg yéen da ngeen di bëgg kuy dugg di baagantee ka baagantewaat te pare naa fi mu toll nii pour jël la soxna troisième femme ngay doon wujje woo yaa ci woo nag yow kese yaag sa kër am naa ko mën naa ko te yéene naa la ko du ma la sonal ci len mën naa laa yor yéene naa sama alal. dégg naa la aussi te wax nga tey lu ma kontaan daal na taaru jigéen fay la te aussi problème ay ñaar ak ñett yooyu yëpp du problème loolu du kaa man daal comme bëgg nga bëgg naa rek sëy bi mooy li priorité bi amul beneen. merci xamoon naan li nga may tontu mais nag fi mu toll li ma bëgg mooy nga woon may yoon nu mu gën a gaawee ma jaar fa. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaye kii di nam. wala bi sax. ma copine. oh naa la. naka mu nag. maa ngi nii. salaamaaleykum. yaa ngi jàmm. ça va bien. ça va bien. oui ça va. tur wi. Khadija. Khadija ça va. ça va. nii nga def. Mhm. ah sa copine la. wax nga dëgg wax nga sëñ dëgg. bi. non non monsieur Guèye sama Monsieur copain la bàyyi nga. sama sëñ bi baax na waaw. waaw mais ci lañ nekk nii yow te fi ñuy loolu rek ñaanal ñu rek incha allah yëpp ñëw. ñaanal ñu rek loolu daal ci lañ nekk nii. waaye jànk. son yi. ay maa ngi mbuur. ah yaa ngi ngoog. foofu laay eggalee sama jàng bi. ay yow. neex na de. ah dinaa
ñëw bi ma ñëw ma ne waa sëñ bi waaw maa ngi daw ok ñu def noonu merci ah Inch'Allah. nuyu waa Mbour yëpp ok ñëpp nañ ok merci Nabu yow ñu def noonu fan yi merci naa beaucoup la de wax nga dëgg dafa baax macha allah l'école macha allah mais tey nag kontaan naa trop ah naa trop fi mu toll nii damay delluwaat benn garage bi ne xam naa ne taxawaay man dootu ñu ko mënati léegi maa ngi lay libéré mais doylu ma ci yow nag billaay maa ngi gën a kontaan fi mu toll nii génn bi ma génn nii ma échangé wu est-ce que xam nga leen su ma la wootee mooy nañ dem seen kër ay na mën na yàq naa ko trop léegi nii xam nga loolu kon nuyu ma sa bàjjen baax a baax ah non ok maa ngi dem noonu ok ñu def ok merci ah Bonsoir. Tombé du ciel. Ça va? waaw fay def fi fi dul def te yow nga wàcc sa kanam bi changé comme si dañ la def dara au bureau. non je suis un peu fatiguée ak tamit commande yi nga xam ne livré ma leen à temps moo yokk stress lu rek la loolu donc loolu dong la mais tamit il faut te reposer parce que job bi metti na trop mais liggéey tamit ak xel bu dal. waaw t'inquiète pas je vais bien me reposer Tu as des médos? non la ma wàcc jëndali la. non ça va sama sa bopp wóor na kon baax na dama doon juste naa jaar xool la parce que da nga wàcc sa kanam changé maa ngi dem. waaw damay dem Paasule mi ngi ci suuf di ma xaar te Ami aussi mi ngi foofu. Prends bien soin de toi, je t'aime beaucoup. Manjay Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay Nawo nawori ndomba Nawo nawori ndomba Joklen ñun na wori mais kontaan naa nag bi ma la wooyee nga ñëw wuy si ma fii la ko tax nga tàmm milieu bi waaw c'est parce que milieu bi daf may rappeler lu bari parce que suñu lépp fii la quoi te comme ñun ay nitu ndox la ñaay comprendre ok bon ça me fait plaisir que ma ànd la fii pour ñu toog ñu waxtaan man ak yow bon kontaan naa nag ci wuy si bi franchement mais li nga sol naay sax merci te nga bàyyi tooñ lépp maa ko waral waaw yaa ko waral Ah? bàyyi tooñ ah mais kontaan naa mais bëgg naa nag bon ñu dund lu naay parce que comme ñun ay mag lañu te am na yenn yoo xam ne bon doxuma ci quoi boole ay copains fii ngay ñëw di daje kii fii non man doxuma ci loolu dama bëgg nga dëggal sa bopp nga won ma sa mbëggeel ci man ma xam sa mbëggeel fan la toll ci man que mu mën appuyer pour ñu avancer ñëw ma pour gën a yow pour ay falaa dama ñëw pour takk la soxna loolu waxu góor la non yaa ngi yore mbir nag ñun ñëpp bokk ñu yam dama ñëw pour takk la soxna depuis ma gis la ci mariage Abdou Sall ba léegi non dama ne kii il fallait ma xaar sama tànk tubay xaw ma nag yow nga bëgg na nga dëggal sa bopp wan ma yow yaay kan xam naa nag am ngay melokaan mais danga koy nëbb instant bi non si am ngay cëfar am naa ci loo ca waaw mais loolu laa bëgg nag mais xam naa ne danga koy nëbb mais du léegi nga ma koy wan mais nag on verra li ci kanam raw li bëra boobu góor bu fidèle boobu xam ne si man rek lay yem bu fidèle bu ma respecté jox ma sama gëdd mais tey mënuma tey ñuy génn bu subaa ma gis la fee bu gannaaw suba ne yaa ngi ànd ak fee yaa ngi si boîte yi yaa ngi milliers yooyu laa mënul supporter non na sa xel dal ci côté boobu man yàlla dimbali na ba ay affaire boîte sax du may affaire ay génn taxawal man doxuma ci loolu bon bari naa cëfar nag mais du ay affaire de show wala affaire yooyu yaa ngi comprendre mais dama bëgg nga dëggal sa bopp que nga dëggal sa bopp mënul weesu que nga xam li nga bëgg loolu laa bëgg on verra boo dugalee sa bopp ma ni nga gis waaw mais baax na mais nag fii nag nga waroon bind fii Julio baby nga waroon
bind ci loxo bi xam nga ma gën a xam sama tolluwaay ci yow. naa si bind xulyo bu ñu gënee nekk incha wax mën naa ci de da nga ciy bind xulyo. waa t'inquiète naa si ba pare bind teg ci xulyo béy bi. naa si bind xulyo waaw loolu dina ma neex quoi. maa la gën a trop kontaan. te xam nga bëgg naa aussi après tamit xam nga am yeneen ñu def. t'inquiète gën incha a allah progressé waaw. on verra incha allah. ok waaw jógee si nag. ah dañuy jël ay pause. waaw jërëjëf. ah mais loolu dina ma neex de. ah ma lay am nii. voilà lii dafa may kontaan neex nga. comprendre naa. jeex na. cum. manjay jar may renge njulo bébé ça va manjay bébé la ma ko duggoo ci biir. jar may renge njulo boo ñëwee ngay pointé sa buntu bi nii. nawo naw kii bee tey 5 te moom boo duggoo ba leen day may jabar. non mooy wax est-ce que ñu bàyyi ba ci kanam xam nga rek affaire moom waaye bu ma kenn may jabat dañ bàyyi ba ci kanam. waaw dégg nga boo duggoo moom tey moom. non macha allah non suba la non saf na non bépp la bàyyi ñëwal tey. fii Sabadoor moo fi jaar. ah Sabadoor la fi bii jaar yaa ngi Sabadoor. def boo nii. def tagal macha allah waaw waaw. kon saf na la nii. saf na ma kañ. waaw waxi jabar moom dañ ko bàyyi ba ci kanam nag. lu tax non dañ bàyyi ba ci kanam rek xam nga nii rek naa quoi. bébé tey ni nga sañse ni boo ñëwoon sam papa moom day daganal diggante bi. sa papa moom ku ñëw mu dagal na diggante. non bii tey da nga sañse. kon ku sant dañ laa war a may jabar. non tey moom bii nag kon man kay no bëggante c'est normal. wax mais kon man su ma sant ñëw du ñu ma may jabar. ah bien sûr dañ lay may jabar mais tey moom da nga def fu kilifa. dañ bàyyi waxu jabar dañ bàyyi waxu jabar te nekk ci leneen dañ bàyyi waxu jabar ba ci kanam nekk ci leneen. bébé yaa ngi boo nii. saa bi nii yow kan la yow saa bi fii si ay émission. cool merci waaw maa ngi cool nii. da nga nice. yaa war ma def nii damaa contenté bu ma la gisee. non maa la gën a kontaan moo tax tey ma ne tey moom bés bi tey yow rek yaa koy moom. du keneen te amoon naa yeneen programme yi ma ko ñu bàyyi ndax yow tey moom xam naa damay daal waaw xam jot sama temps tey amul yaa ngi jël ay télévision amul yow. dama lay kidnappé. sama grand waay ba mel. ok yàlla. cey taxaw xam nga def ni wax cey sama copain frère yow. depuis mariage ba léegi yi ngay ko coog man waaw la ñaata yoon laa ko ñëw. yow xam naa ni war nga bàyyi laa ko sànq yow wuy ma fii bu ma njëkkantu bàyyi laa ko sànqal jigu la foog ni boo ko lekkee di nga takk sa takk ko kon ça va ça va. soone maa ngi fi ça va. tur bi naka la Khadija. Khadija yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm. waaw sama waay fii depuis loolu foogoon naan bu sa waay jëlee sax après yow yaa si topp mais ba léegi nii yaa ngi rasu rek lan mooy rasu. di rasu rek yow da ngay rasu Bàyyi sa rasu wax rasu yooyu, ba wuy ma, bu la sutee waaw waaw xool baal ma bu la sutee dinaa ndox ñëw sax du gaale. rasu ndox mi du suteeku ndax rasu lu metti fii daa ñëw gàlle yow. waaw non baax na déglu ma déglu ma. déglu nag ma wax la daa ñëw gàlle am lu ñu war a teg man ak yow. ah bàyyi sa wax ji lan la. concernant na bu la ah sax baal di jéem a tekkal di jéem a teg naa fa affaire ñëw nañu waxtaan man ak yow. ah non non baal li ngay def waay ah yow nii rek quoi yow nii rek wuy quoi ma, leer na ma ne amu bi la la tegal rek nga ne xaaral ma daw quoi kañ ngeen noppi. yow yaa ngi fàtte sa fu ngeen mbapat nekkoon waa waaw déglu ma rek bi yaa may ngay déglu. waaw xaaral bi ngay bëre sa mbapat mi yaa ngay fàtte boy dinaa ñëw sa gàlle. bëri mbapat pour xale yi mën la topp di la waa ji yanu ngay seen waa porte bi ñiy jënd ticket ah soxna si ah wuy ma. ah eh ànd nga ak mbër de wuy ma. kii wuy ma. wuy ma. man doo ma déglu xanaa yow. boo bëggee yàgga moom amu bu ko tudd naa fa ñëw rek sama man ak ah yow. ba am waay ay gannaaw yow mooy loolu de yow mii ah wuy ma waaw baax na. waaye laa ko sànqal bi nag waaw naa ko bàyyi incha dégg nga allah. waaw jooju te naa yër ko laa bàyyi. ko fonde bi man na waaw waaye nu maa ma ngi fi dégg dugg ah. na nga dégg ok boy. cey sama waa ji ah Yaa sa yëg. bi la tàbbi de demal nag. sa booy yi ah. neex a may këpp kii dama maa jaawal bu baax. waaw bébé. oui. ki fi jógee sa lan la. kii sama boy la sama gain la rakab saam la. Rakabu Saan si benn. rakab saam la. Rakabu Saan nu mu seddee noonu. kii de mooy seen tuuru kër booy lu ne lay wax noonu la ma sonn fu ma gis ma may jàmm. chaque jour ay wax mooy loolu. mais si biir xam maa ngi dégg muy wax turu Nabou si kenn kuy Nabou. Nabou sama rakk la dafa bëgg mais xam nga rek mooy loolu. waaw ba jox ko. non leen ko ko. non non man maa ko gën a bëgg Nabou ndax sama rakk may la leen ko nag. mais bu ma ko may ndax ma koy may Nabou. benn may ko ndax yaa ngi di Ma ko génn may rakku jàmbur may ko ko. waaw mais bokkul man moom saa yi damaa fiir bàyyi rek Nabou maa ko gën a soxla Nabou man mii di wax ak yow nii. ah si maa ko gën a soxla Nabou ay may Nabou daal la mel ay suusal na ay may Nabou may ma ko dara waaw baax na. mais naka moom biir maa ngi nii ay rek. waxu Nabou nañ ko jël te ko ne waaw baax na. ñu nekk ci leneen nañ nekk suñu bopp loolu moo ëpp importance pour man quoi. naa la tey moom dama lay kidnappé. ñibbi ma heure bu la neex nga bàyyi ma dem. jëlu sa temps. instant yi moom jarul yàqante xëccoo kenn. non xëccoo jëlu sa temps voilà. yow maa yaa la fi moom ne déggu ma maa la moom waxal ci kaw maa la moom jeex na. mu yëf nu maa la moom. loolu kenn weranteetu ko loolu bu demee ba tribunal di ko wax sax dañ lay bàyyi nga ñibbi. yaa ngi fomp rek. ah sa mexicain nekk poobar kat dama xamul lii lan la kon c'est bon neex na. ci saf sàpp la def c'est bon ma nga toog riigu jàpp njàpp si daraak bi la.
nag xam nga ñun alab lébu dañoo xam poisson waaw loolu la nag moo ko tey yóbbu naa leen seen dëkk waaw dama sonn ci ganaar yeeg yàpp yeeg yooyu noonu des fois nga changé tuuti gu sax waaw tey moom yóbbu nga ma fu sori waaw pas normal plus que normal loolu nga foog ay cin bokkul saafin cin dafa bokk saafin jàppal ma taamu wala jàppal taamu wala déedéet yow kooku amul problème aw buuru këram du yëngalu ko cin bokkul saafin cin bokkul saafin yaa sa dooma daa dañoo bokk gu cin bokkul caafin maa fekk sa loxo dañoo bokk gu cin bokkul caafin vermicelle couscous dañoo bokk gu bokkul caafin cin bokkul saafin ndax bu ñu bokkoon saafin yaa sa loxo ñooy bokk gu cin bokkul caafin jëlal lii cin bokkul caafin maa fekk supa kanja dama daa cin bokkul caafin jëlal cin bokkul caafin na xorom si bañ a bëri nag da nga xam lu bokkul caafin ak lu bokkul caafin gannaaw baal dégaame bi nag nan duggaat jëlal ami kaay cin bokkul caafin waaw kañ naa daan dugg si salon bi nag di fëgg sama grand bokkuma si ambiance su kër gi ambiance kër bu booy dugg doo fëgg waaw depuis kañ naa daan dugg salon bi yow tamit di fëgg et puis sax lan moo tere jàngi non dara instant ñu ngi si période fête nag période fête mais yow fête di jeex boobu ba léegi damay ko waaw baal ma toog noppalu rek instant bi moom wax dëgg yàlla dama sonn quoi doo am jom dara baal dégaame bi waaye jëlaatal kaay cin bokkul caafin maa fe supa kanja dama daha cin bokkul caafin boy yow demal xaar ci biti bañ pare ay mag ñëw ami doo mais cin li na xorom si bañ a bëri nag dégg nga xorom si bëri suukar si sax si néew baax na kii rusloo nag kii yow xanaa xamoo boy bi boo ko mënee kanam dalay yàpp fii de sa gàtt lay dugg déggoo li bi la wax ne dañ ko dàq école mooy tuuru kër gi vraiment mu fekkoon fu baax nag de gisaat ko ci cin bokkul safin gi yow mii li nga bëggee lu neex cin bokkul safin maa fekk doo ma daa dañoo bokk boobu yaa soppu kaay dañoo bokk boobu jar may renge njulo manjaay jar may renge njulo manjaay naawo parce que dafa am gaal ko war a teer dafa am ma fekk su ma fa jugee dafa am ay fan yu may teer parce que dafa am ay mool yoo xamante ni dañoo réer ci géej gi waaw réer ngeen bëgg jaale ñoom am na woon GPS xanaa am nañ GPS kay waaw léegi loolu dañ ko waaw mais xam nga jaam ak pexeem yàlla ak dogalam lu yàlla suñu borom na mu si jaam kenn mënu ci dara c'est vrai je t'aime beaucoup maa ngi ñëw daw liggéey je t'aime aussi mais teelal wàcc de 18h bu ñëw dee timis nga ñëw bu ñu waajoon noot nga takk say saag ñi takk samay saag lu xew ba jàmm nga tibbisi nga teel a ñibbi dama am surprise pour yow surprise te daal il faut que moo teel a wàcc wala soo bëggee ñu daan ko bàyyi deewa mu ko gën a kon 14h fii la may fekk bul xëcc heure bi 18h laa la wax tu viens à 18h wala léegi ñëw 17h te tu m'appelles avant de venir ñu ngi sama kër di woote yow xanaa naroo jàmm bébé xamoo ma bañ nga yor na kuuru bopp de lan jamais de la vie baax na bàyyi mu ñëw daw mais sañ nga matinal bi de kontaan nga waaw lay jàppale bonne journée allez merci beaucoup mon amour bisous bisous Ma chérie, démb sa appel téléphonique bi li nga ci wax comprendre ma dara reviens sur les faits. Yow yaa bañ a comprendre parce que moment bi ma la koy expliqué j'étais tellement choquée démb daa maa ñëw si naka lay dugg see kër ga rek foo toll di dégg ay tàccu ay taasu muy romb xool ci saal bi ndekete yoo ab Salim mooy taasu ame di taasu bi sax daf ma gën a nuru gaaruwaale la mooy kenn bokkul safin bu Salim moo wax loolu man daal sama jëkkër xàmmeetuma ko
je ne pensais pas que bu amee ñaareel nii lay changer envers moi. Abdou Salim musuma woyal musuma taasu musuma tàccu tey muy defalal loolu yëpp ñaareel. ma copine lii waxoon naa la ko début mais yow xam nga moom da nga doon joli cœur naan noonu sama jëkkër yi sama jëkkër laa te xam moom góoru Sénégal yi gis nga bu ñu takkee ñaareel fàtte seen aawa te dañuy wax ni ku fàtte la la fàtt la la fël dafay yomb instant bii nag il est temps nga jóg nga récupérer sa jëkkër parce que lii nga ma nettali nii tu risques nga perdre Abdou Salim. ah bien sûr kuy dem bay taasul ñaareelam en plus naa ko ay cin bokkul ca fi loolu leen lay signifier alors que musu ko defal aawo léegi yow da ngay toog nii rek ah non il faut mu génne solution boo xam ne dangay récupérer Abdou Salim tegaat ko fii sa loxo lii lépp waxoon naa la ko nag instant bii nag xaar ma ñëw jege si la foofu ñu teg plan boo xam ji sa jëkkër di nga ko jotaay sa loxo parce que situation bi nga may expliquer nii man xaw na ma tiital ndax lii raam ci ñag bi la ñëw. ah jàng xam nga ne duma la bàyyi fu kaw ma lay bàyyi yow tamit. yow daal doo ma woo doo ma seesi te yaa ma war a wéttali. ah man xam nga ne liggéey bi dong la mais kon sinon may ñëw di la coacher parce que yow xam nga rek yaay sama doomu ndey. boo waxee mu lay ba bàyyi sëy bi. duma la ba parce que xam naa ne léegi femme mariée nga yow tamit dama lay bàyyi nga doxal. ñoo ngi ci. yaa ngi ci jàmm bu baax. ay cool. ay monsieur. daal liggéey mais léegi mu wàcc de. xam naa dina la fekk de. baale ma la waxoon yaa ngi ci. yaa ngi gérer bu baax. ah dama bëgg nga gérer de. bul ko may dara. yow daal fépp fu nar a kii rek fatt ko fattal ma porte yëpp. c'est langage. waa jënk. jënk journée woo nag. si naka. ah jënk dépp of dalee ñëw ba tey dégguma yaay yóbbu ma école dégguma papa kay yóbbu ma dem jouer manège. ah doy na waar. nana nga war xam ne doom yàllaa ko yor te doom nag bokku ci contrat aussi. maanu ci waay génnal ci yooyu nga nekk. dama bëgg nag bul ko may dara téet nga jël kër gi aaki moo ko moom sa jëkkër sëyal ma sëy bi nag marché bi tas yow lii lan la. te sax doo changé. changé mosuma changé. non nag sérieusement man ñëw ma sëy si pour xëppante asib ay tuurante xaw ma yooyu sa langage boobu noonu ñëw ma fi lii gis nga Sofia mi nga gis billaay ku baax la jàppee ma wujju jàppee ma da daf ma def rakkam gis nga keroog bañ ma jëlee dafa xëy andi ma njëgënaayu 100 000 xëyaat andil ma pañe bu fees dell loo xalaat ci lu jigéen soxla nga xam ne kooku jàppee ma wujju. loolu début bi kese la. début bi kese la tax dalay neexal mais comme que yow yaay ñaareel te man dama laa wóolu pire jox la samay affaire ma bëgg nga koy appliquer ndax kër gi dama fi bëgg a dégg tataana naa di dégg maman kaa ñu dem marché yow tamit. non t'inquiète pas mais bu ma mettre en mal avec les gens man daal su ma soñoon nga may conseil si sama jëkkër di ko toppatoo waaw sama kër ak ni may defee rek sama mag du ma ne sama wujj loolu daal la mais daal. te yow wujjeel ma sëy bi wujjeel ma ko ba mu jeex. na yow daa xoolal géej gi tànk desul walaat bul bàyyi sëy bi yow lii lan la tamit. Sofia moom bu ma toll li mu doon Abdou Salim xam nga du takk ñaareel damaa bëgg nag nga gérer kër gi ba mu mat te nga xam ne nag yaay deuxième dame xale deuxième position. neexalal kër gi yow tamit jongo ma. da nga war xam ne sama daagu ci kër gi du ma tëddi Sofia moo ko waral de. sama sëy ma Abdou Salim suñu parents yi ñoo ko bëgg bul fàtte on n'est pas sortis ensemble. sa jikko bi bàyyi ko yow mënoo maa jox conseil naa sëyu amoo waxaale ku ñëw nga dàq nga ne dangay conseiller ñu koy waxatee ku am jëkkër ba pare bàyyi la ngay def nag comme que noonu nga ko gisee parce que man samay conseil rek laa amoon di la ko jox. waaw dégg naa ko kay. moo fexeel boobu booy jooy suba rek bul ma woo te maa ngi jóg dem. yow doo jàmm. fay dem. mu ko xam rek doo xaar monsieur wàcc. bàyyi ma dem rek. déet bu mer. yow li nga wax nga gis sa bopp nag bàyyi la ngay def. gis na sama bopp dama laa yokk waroon jox ay conseils rek di la conseil ndax xam nga sama doomu nday nga. mais comme que instant da nga foog dama lay mettre en mal ak sa koy pause. maa ngi dem ba beneen yoon. xaw ma la. baal naa la ko jànk bàyyi rek ma dem. bàyyi ma dem. à la prochaine. elle change pas. doo wax mu gis boppam.
Jarmay renge njulo manjay Jarmay renge njulo manjay Nawo nawori ndomba Nawo nawori ndomba natt boo xam ne bañ ko waree toj ba léegi mënuñoo fexe ba toj tàmm jéem kaa woo ba xam moo man numéro am natt bi yàgg ba bëgg dee man sama soxla yëpp ay ñëw taxaw mënumaa fexe ba lijjanti dara waaw nijaay wéet nga fi man de maa ngi nii toog ban ca yow yaa billaay maa ngi wét bay bëgg a dee ana nab moom nab dama koo gis xaw ma fu mu dem déedéet kay génn na sànq waxuma fu mu dem daal na ko jaaxal na mu daal booy wër ku may jaaxal bu fekkee da nga koy seet jàppal na nabu da ñàkk na te leer na ma leeraay yàlla ne mu ngi ci waayam nabu chaque jour ma wax ak moom chaque jour ma wax ak moom topp koo xam ne ni amul fulla amul fayda taxawaalu rek jërëjëf nag li yoon mooy waxtu wi bu jotee mu nga toog sa peggu yaay bu sa yaay bëggee dara bu waree yónni la jigéen ju bu baax waree digle digal la boo amee lu mu war a def lu defar mu def lu la ko waaye topp góor goo xamante ni juróomi at yéen a ngi nekk di bëggante te waa ji li ma ci gën a métti mooy faslawul xànc ak morom bi ku ñàkk njariñ la ñàkk na njariñ da moom tax man li ma gën a métti ci mbir mi mooy mun a bëggante jigéen lu toll ak juróomi at ëpp na leen nijaay kaa ñu may la ko boobu ba tey boobu laa gëj moo tax kii jarul may jabar nijaay nan waxante dëgg kii jarul may jabar doy na waar daal kii nabu ay moromam yëpp sëy na mu nekk fi rek di xaar koo xam ne ni xam ñëwul bàyyiwul jarul xaar yow nag yaay ndeyam nag xam nga ñun góor lañ mën a waxal jigéen ñi wax ak jigéen ñi si wax ak moom laa dëkk dëkk daa des si wax ak moom laa wallaay dëkk daa des nijaay yàlla xam ne daa des yàlla xam na ne si wax ak moom laa dëkk ma ne nabu da ngay bàyyi ba guddi gi xaaj nga yee ko ci lal pëkkal ko ne ko nabu mu ne la naam nga ne ko bàyyi sa ndey ndax nag man bi ma lay bëgg xamee mu la ñàkk fayda ak ñàkk fulla jom laa la xamee fulla ak fayda moo dama takk leen la ci kër gi kon nag waruñu du doom ju ñu jaaxal nabu nag man ñu may bëgg ëllëg jaaxal na ma ndax li ci gën a doy waar mooy waa ji yàgg rek selbe te waa ji moom day gone lu waaye ruwul ak gone lii yaram wi ci karaw bari si kii waa nga sëq maa ngi xool kii ma ne ko kii man mi bàyyi nabu mbaa du sama morom mbaa day gone lu te mag la ñàkk jom célibataire boo koy wut bu jam ci waa ji jàppal man tur wi laay fàtte sax nu tuddati moom kii waaye man tur wi laay boo ko xamee wax ma nijaay man na koo xamalu ma ko dara dugg ak génn dugg ak génn ko présenté na ma ko ba mu tur wi waaye ñàkk jom gi nekk ci célibataire gi ñëpp yox ci célibataire ñoom célibataire du ñu dara célibataire ak xaj yooyu tambambaal ci mbedd na yem biir day ci waa ji rek kay jar na yow xaj ndax yéen ñàkk jom la nañ waxante dëgg soxna yaa si nañ waxante dëgg li di yëfi nit ku baax góor doo dem ba ngay bëggante xale bu jigéen juróomi at nga koy bëggante ko nit woy juróom wu góor woola laaju ma la xaalis laaju ma la dara nam bëggante nga ak sama doom kaay ma may la ko ba tey fu ne taaru xëy dem mënu maa fex ba gis di ko rek